yëg ni mu doon dund mooy lan ak lan la ci boroom xam-xam yi wax. Sëriñ Tuubaa doonoon jëmm joo xam ni nitu yàlla la woon, doonoon ko xam yàlla tudde boppam abdullahi wa xadimu rasulihi. xew-xew yépp taxawaay ba mu cay taxaw ak la mu cay wax ci jëmmi boppam mooy ni moom jaamub yàlla la, yàlla moo ko moom, te boroom bu ne nag sañ naa jëfandikoo ca lam moom nu mu ko neexe te kenn waru ko caa diingat. naka jekk taxawaayam yépp ak i waxam la mu cay leeral mooy yàlla ku xereñ la, te ku xereñ du def dara ci ludul xikma. loolu moo waral mu faboon mbir yépp jébbal ko suñu borom, yàlla di dawal ay dogalam ci moom na mu ko neexe te du ko jàmbat, du wonk, du ko diŋatit. doon ko nangu dogalub suñu borom, doon ku daan dalal xelam ci yi daw ci àdduna. lu ne rek mu fas ca ni yàlla mooy def lu ko neex. lu mu doon rek da ci daan di gis xikmam yàlla te mooy xerañuk suñu borom. loolu moo waral mu doon ko dund ci xel mu dal, doon ko set ab xol, doon ko ànd ak sagoom. jëkk muy feeñ ci Sénégal dafa daj kapp akum pox, daj kapp ak i caaxaan, daj kapp ak yudul noona, daj kapp ak sàggane diine, daj kapp ak ndamoonte ci aw askan. Sëriñ Tuubaa ñëw woo nit ñi jëme leen ci yàlla, woo leen ci sellal ak jaamu yàlla, woo leen ci wéetal yàlla, woo leen ci bàyyi ay biddaa, woo leen ci jikko yu rafet. Sëriñ Tuubaa doonoon jëmm ju am li tubaab di tuddee personnalité, doon jëmm ju wéet ci xalaat bu kawe, doon jëmm joo xam ni lépp luñ soxla ci kilifa rek daje na ci moom, doon ko am ab yëg-yëg, doon ku dëgër ak nammeel. loolu moo waraloon nit ñi di wommatu jëm ci moom, am ci moom cofeel goo xam ne néew na ci histoire ku nit ñi wommatoo jëm ci moom ni nit ñi wommatoo jëm ci Sëriñ Tuubaa. nan la meloon? Sëriñ Tuubaa dafa doon ku digg doomu ab taxawaay, gàttul bañ naan ak ndaama la, waaye guddul bañ di ko melal ci ni am njool la. mu doon ko woos aw yaram, waaye ci biir woos gépp it ku amoon yax la. ku ko gis da nga xam ni dafa dundul, dafa lekkul naanul, waaye bu dundoon ku am jëmm la. mu doon jëmm ju xeereer, bu daan doxit day dox bu gaaw, doon ku sawar, doon ku rëy am xel te yaatule ko, doon ko am ak yëg, doon ko set ci aw yaramam, waaye doon ko set ci ay yére yi muy sol, waaye set ci béréb bi muy toog. dafa baaxoo woon it di kaalawoo kaalag somóor, te kaala goo xam ni kaala goo xam ni dafay mel ni lu ëpp ci kanam gi day muuru ba muuraale tuñ yi. mu daan sol col gu weex, di kaalawu kaala gu weex, di sol dalli karbat, dàll yoo xam ni ci dénk lañ koy defare ak der.
mu doon ko set ab xol, doon ko amul ñeewante ci nit ñi, doon ko amul yërmande ci ñoom, doon ko sawar moom Sëriñ Tuubaa. mu doon jëmm joo xam ni bu masaan soobu aw yoon du geesu, dafay dox jawal rek fi mu jawal. bu demee ba mënta ñàkk geesu danaan wël bët jëmm jëpp, doon ko bëgg xam-xam, bëgg boroom xam-xam yi, bëgg boroom xam-xam yi adab yi, bëgg woykat yi, di leen jegeñal boppam. mooy kan? mooy Muhammad ibnu Habibillah. Habibullah mooy Maam Balla, moom la ñuy wax Maam Balla ma ca ngay. Maam Balla moomu di doomi ku ñuy wax Muhammadul Xayri, moom lañ daan wax Maam Maram. Maam Maram moomu bàyyi mi ngi tudd Habibullah, mooy Maam Balla bu mag ñu tudde Maam Balla mii. Habibullahi moom yi di doomi ku ñuy wax Muhammad al Kabir. Muhammadul Kabir di doomi ku ñuy wax Saïd di doomi ku ñuy wax Ousmane. seen maam mi ngi tuddoon Alhaaji Cheikh Mbàkke, nekkoon ca Fuuta Tooro, ay tukkulóor lañu woon. waaye wax nañu ni mi ngi bokk ci ñooñu it boo leen toppee dañuy dem ba dugg ci nit ñu weex ni ci xabila gu ñuy wax alu moo di nan la. Alaaji Cheikh Mbàkke moom yi moo gàddaaye woon Fuuta Tooro ñëw Jolof, wàcc ci dëkk bu ñuy wax Ngéeneen. ba mu fa wàcce it la mu daan liggéeyee mooy jàngale ak di bay, di fàggu dund bu lew ci bay, di jàngal nit ñi diine. waaye noonu ba mu fa saxee la nit ñëpp fàq wut si ko ngir sàkku si xam-xam. mbokk yam bokkal ñenn ñi dañoo dem Mauritanie, ñenn ñi dem ba ca suufi anglais. Ngéeneen googi fi la sunu maam Habibullahi mi jur Maam Maaram toxoo ñëw ñangeen ca gébbal. ñangeen googu wax nañu ni sax na fa lu mat fukki at di jàngale di bay, ba buur ba Jolof bu ñuy wax Bargël ma finti ñang doyloo ko, may ko rakkam du ñuy wax Aram Ñang moom yi moo jur sunu Maam Maaram Muhammadul Xayr. Maam Maaram mi ngi juddu ci atum ay xashin mooy 1111. mi ngi jànge alquran ci way juram moom yi muy Muhammadul Habib te mooy Maam Balla mu mag ma. Maam Maaram moo Sëriñ Moxtaar Ndumbe mi sancoon Kokki magante wuñu lu bari, ndax Sëriñ Moxtaar Ndumbe mi ngi juddu ci atum day xashin te mooy 1114. mu mel ni Maam Maaram da koy mage lu toll ci ñetti at. Maam Maaram ci baayam la jànge alxuraan. bi mu jàngee alxuraan ba mokkal la baayam wàcc ab liggéey nopp lu ji borom. noonu ginnaaw bu baayam faatoo la laxas ngir sàkku ji xam-xam, jóge Jolof dem Kajoor ci dëkk bu ñuy wax Tàbbilang. Tàbbilang googi fa la boroom xam-xam bu mag bu siiw nekkoon ñu di ko wax Maam Masamba Caam. Masamba Caam moomee fa la doon jàng xam-xam, fa la daje ak Sëriñ Moxtaar Ndumbe mu daan sàkku xam-xam foofii ci Maam Masamba Caam moom itam, ba kóllëre gi dox seen diggante foofee la doxe woon seen diggante. naka noonu ma Lamin Saar mi sañcoon Caarin Jàmm gi ba tey foofu la jànge, ñoo fa daje woon moom itam moom Maam Maaram. foofu la Maam Maaram jànge ba jeexal xeeti fànni xam-xam yu bare bare. ma Lamin Saar moom yi mu jamonoonte doon foofu yi te amoon ak moom kóllëre, mu doon mbokk daaraam, moo sabab sanc gi njabootuk Maam Maaram sanc fii ci Mbàkke Bawal. bala ñoo ñëw ci gane àdduna ak sëriñ bi danañu ko leeral insha allah. wax nañu ni Maam Maaram diir bi muy nekk ci Maam Masamba Caam moom dafa boole woon jàng alxuraan di jàng ak di ko liggéeyal.
am na sax ñu ne diir ba mu fay nekk moo gàddu woon dundub sëriñ ba ak dundub njaboot ga. loolu moo waral ba mu demee ba yeggale am njàngam bay tàggoo sëriñ ba wax ci moom wax ju siiw jooje muy dafa wax ne pënd bi wéy na Mbàkke te mooy barke bi di toxoo na fii dem ca waa Mbàkke ndax kii diirub li mu fi nekk dafa boole woon jàng ak dima liggéeyal. bi mu jàngee ba yeggal am njàngam nag ci la takkaati bagaasam dellu Jolof sanc fa dëkkam boobu ñuy wax Mbàkke Sañanka. boobu mu ko sancee foofee la denc soxna mu denc doomu njaayam bu ñuy wax Awa Ñang moomu am na ak moom benn doom bu góor ak ñaari doom yu jigéen. benn doom bu góor mooy Ibrahima Awa Ñang, ñaari doom yu jigéen yi Ibrahima Awa Ñang mooy maam mi waa Mbàkke Dimbu. dafa daan jàngale ci ron ak Dimbu dafa jàngale alxuraan ñu di ko askanal ci Dimbu googee moo andi Mbàkke Dimbu ji. ñaari doom yu jigéen yi kenn ki Asta Mbàkke la tudd, ki ci des Asta Mbàkke moom mooy ndey Ahmadu Asta Mbàkke mi sancoon Afe. naka noonu beneen doom bu jigéen bi jël tudd Soxna Mbàkke mooy maami Qaadi ma Jaxate Kala. wax nañu ne dafa àndoon ak borom këram di jàngale alxuraan moom Soxna Mbàkke moom. naka noonu maam Maaram ginnaaw bi la jël soxna suñuy wax Farimata Sekk mu jur doom ji ñuy wax Ahmadu Farimata mooy ab taawam ak Ceerno Farimata. dem Buso bi jël fa Soxna Buso mu jur Ahmadu Soxna Buso ak Sayar Soxna Buso. Ahmadu Soxna Buso mooy maam Jaara moo jur maam Asta Waalo. Sayar Soxna Buso mooy maami Sëriñ Mandumbe. naka noonu mu dem Mbayeen Cas di jëlee fa ku ñuy wax Soxna Mbay moo jur ma Abdu Soxna Mbay dañ ko daan wax. naka noonu mu jëlaat na soxna suñuy wax Absa Njaay mu jur fa ku ñuy wax Seynabu Mbàkke. naka noonu Aysa Kan moo jur maam Balla mii caatum maam Maram. Aysa Kan moom dañoo wax ni amoon na fa lu mat fukki doom ñoom ñëpp dañu jiitu ji ba mu des maam Balla moo ci dund mooy fukkeelu doom amoon na